Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nara wax ci rapport yi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye sàkku na ci Cour des comptes IGE ak OFNAC ñu publier rapport bi nga xam ne nii épinglé na képp ki nga xam ne nii yoroon nga ndomboy tànk ci nguuru Macky Sall te nga luubaloon alalu askan bi. mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné boo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi. sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu dafay tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne ni abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Rapport yaa ngay rot rapport ya Allahu akbar. Baye Diop si ak doomam bu jigéen rapport yi taqal na leen ba ca suuf. Baye Diop si Amadou moo ko doon wax ju neex jooja waay rapport yi jox na dëgg Ousmane Sonko ci 94 milliards yiñ fi tuumaloon Mamour Diallo kon rapport yaa ngi tuumal ñu baree bari liste bi nag lépp génnagut ndax am na lu loi prévoir loo xam ne dani yenn rapport yi kenn mënu ko wane ci penc mi dañ koy jébbal yoon koy siiwal bu boobaa waaye du ñu def rapport yi. jubal jubbanti ñu ñëw ci rapport Cour des comptes IGE ak OFNAC kii di président Bassirou Diomaye Faye moom dafa décidé teggi ba mu set wecc dossier yi nga xamante ne nii Macky Sall da cee tegoon loxo maanaam daal ci gàttal Macky Sall leer na ko leer ne ñii dañoo luubal waaye il faut mu protéger leen ndaxte ay nitam la ñu. moo tax sax benn journal wax na ko daal ni Diomaye day teggi un peu conc bi nga xam ni Macky Sall tegoon na ko ci yenn dossiers yi xamoon nañ ni ci yenn dossiers yi Macky Sall moom moo ni da cee tegoon loxoom Diomaye nag dafa décider teggi loxo boobu est-ce que day ànd ak nag di jàpp di tëj boo fa rek man ma bàyyi la comme ni mu fi doon amee loolu peut-être li ci kanam rawuli ba dinañ ci xam dara mais pour man buñ ci dugalee politique rek lépp yàqu dafa am yoon li mu tëral mooy ku def dara ñu porter la ci yoon ñu dafay enquête jéem a seet sagam yoon wax na dëgg ou pas pour man nañu jox yoon mu àtte ni ñu ci tuumaal yëpp wala ñun ci cité yëpp ils ont la présomption d'innocence amul ni laale nañu rek ils sont coupables pour man yoon mooy décider ku coupable fi mu ne nii képp kuñ ci tudd tu es encore présumé innocent mais yoon mooy atte je pense nañu xaar bàyyi yoon mu def liggéeyam ci tey et puis li ci mën a am ci wax dëgg yàlla gëmm say bët moo fi nekk bañ a gis mais 2012 ak léegi nii ñu yore réewum Sénégal wala nii ñu yore woon réewum Sénégal yore ko yenn entreprise yi nga xam ne état wu Sénégal moo ko moom la ci ëpp ñun ñëpp xam nañ ne jaaduwul ñun ñëpp xam nañ ne recrutement yi nga xam ne moo doon am ci entreprise yooyu tegguñu ko fenn ñun ñëpp dégg nañ déggati ñoo xam ne jëlee nañ leen ci entreprise yooyu di leen fay ay salaires yoo xam ne seen qualification mayu leen ko seen expérience mayu leen ko ñun ñëpp dégg nañu déggati ay marché yoo xam ne ni ñu ko joxee ci réew mi kenn mënu la ko expliquer ba nga comprendre nan la ko doomu aadama mën a defee ci réew moo xam ne dañ naan la l'hôpital yi yenn saa yi ñu am problème pour faj nit ñi yenn saa yi ñu am problème pour lekk combien de fois nga dégg fii ñu ne la baykat yi nee nañ gerte wala boog njiw ba leen joxoon agsi wul ci ñoom dem na ci loxo yi wala ci poos yi ñeneen combien de fois nga dégg ñu wax ko ci wàllu engrais fii l'hôpital yi sax dañ fay détourner ñu wax ko mu leer nañ ci l'hôpital yi Sénégal gii dañ fay détourner alal boo xam ne dañ fa doon jënd matériel sàngam ak sàngam ñu dem jënd fa matériel lu seconde main wala boo xam ne sax far duñ ko jënd fii la ñuy wax opération nan Covid xaw ma nu ñu ko tuddee seen feebar boobu ñu ne la am na fi benn jigéen boo xam ne xaw ma lu muy def moom lañ dem jox ko xaalis pour mu jënd ay yére yu médecin yi war a sol ay pyjama donc tey qu'on se réveille le journal yor bind ci le port autonome ak nañ ko gérer Pape gëmm suñuy bët rek a fi nekk bañ a wax mais port autonome ñun ñëpp xam nañ ne jërul un rapport d'audit pour xam ne ni ñu koy yoree du yoon effectivement et ça c'est depuis des années maintenant su fekkee ne ay rapport d'audit dafa am wane li nga xam ne moom la journal bi bind tey li ci des mooy ñu dem ñu leeral na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo
rapport yi publier nañ ko sàcc yi feeñ nañ sàcc yi dinañ delloo si alalu askan bi jël seen alal defar ci Sénégal bu naat Sénégal bu avancé ndax boo leen fàttalikoo ne kii di Mame Mbaye Niang man moo ma ci gën a yitteel muy sàcc bu bon boobu noonu moom moo tax président Ousmane Sonko tey jii nii bokkul ci élection 2024 yi moom moo tax kii di Ousmane Sonko ñu tëj ko prison moom moo tax ñu rey ay nit ci manifestation yi nga xam ne nii amoon na ci procès bi doxoon ci digganteem ak président Ousmane Sonko mu wër plateau télévision yi di fen di dem fi nga xam ne nii mooy procès théâtre naan dafay nangu këru président Ousmane Sonko comme patriote ni ñu koy waxee Ousmane Sonko ku ko songu sànku tey jii nii suñu borom leeral na lépp ñoom xamoon nañ ne nguur gi nii di nguuru Macky Sall bis bu daanoo rapport yëpp dina génn di jërëjëfal kii nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye ci li nga xam ne nii jox na ko ndigal ñii di waa IGE OFNAC Cour des comptes ñu publier bépp rapport bi nga xam ne nii épinglé nga bépp sàcc bi nga xam ne nii nekkoon nga ci nguuru Macky Sall rapport yi publier nañ ko léegi tey jii nii lépp dina leer dinañ yóbbu lépp ci justice bu ñu delloosiwul alalu askan bi comme président Bassirou Diomaye Faye nu mu leen ko waxee woon ci njëkk képp ki nga xam ne nii sàcc nga alalu askan bi ñëwal nga delloosi ko ci njëkk dinañ la ci jox pourcentage mais nag ñoom gannaaw ay sàcc yu dëgër bopp lañ ay sàcc yi nga xam ne nii ay sàcc yu am fit lañ ñoom demuñu dénoncer seen bopp mais tey jii nii Cour des comptes IGE OFNAC publier nañ rapport yi yeneen rapport yi nag dinañ ko jox procureur def liggéeyam woo leen benn par benn ñu auditer leen yóbbu leen procès weer leen askanu Sénégal gi yépp gis na ne ñii li ñu doon nekk ay fen la ñii li ñu yore woon réew bi ci ay tappale lañ ko yore woon di sàcc alalu askan bi nga xam ne nii tey jii nii ñu ngi souffrir jeunes yi amuñu liggéey jeunes yi ñu ngi jël gaal gi ñii nga xam ne nii tey jii nii dañuy taxaw ci tali bi di marchand ambulant ñi nga xam ne nii jot nañ leen ci tëj prison ñi nga xam ne nii jot nañ ci ñàkk seen bakkan ci procès fen yi nga xam ne nii kii di Mame Mbaye Niang doon na ko fen ànd ceeg avocat am di maître El Hadji Diouf lépp dina leer Ousmane Sonko ku ko songu sànku tey jii nii président Ousmane Sonko am na ndam tey jii nii askanu Sénégal am na ndam tey jii nii patriote yi am nañ ndam dafa jot nag lépp leer te lépp dina leer bu yeboo nag ngeen waajal procès yi nga xam ne nii ñooy waaj a ñëw. na wala amul. waaw loolu dafa leer. ndax dina doon procès yoo xam ne nii tey jii nii képp ki nga xam ne nii sàccoon nga alalu askan bi maa ngi ñaan kii di président Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam comme ni mu ko sàkkoo bépp alal buñ ci jël nañ ci dem jox ci ñi nga xam ne nii ñoo ci ñàkk seen bakkan même bu nekkee ne alal boobu noonu ñu leen di jox. munul fomp rangooñu seeni wayjur mais dina wàññi douleur bi nga xam ne nii ñoom ñu ngi koy nekk di yëg képp ki nga xam ne nii tëj nañ leen ci prison tamit maa ngi ciy ñaan kii di président Bassirou Diomaye Faye liiru liñ la tëj ñu xool ñaata weer lañ la tëj wala ñaata at lañ la tëj temps boobu yëpp ñu tëj la yàq sa liggéey xañ la nga gis say njaboot ñu jël benn ndàmpaay jox la ci nga mën a démarrer waat mën a defaraat sa àdduna mën ci déparaat commencé waat sa liggéey képp ki nga xam ne nii toj nañ ci sa place képp ki nga xam ne nii yàq nañ ci sa liggéey ñu jox la ndàmpaay loolu noonu la askanu Sénégal soxla alhamdulilah ba sàcc yi feeñ nañ di xaar procès yi nag dinañ leen ci toppal fépp fi nga xam ne nii rapport yi yam na fi fépp fi nga xam ne nii procès yi ñu ngi ciy commencé lépp li nga xam ne nii xam nañ ko ci dinañ ci ñëw def ci vidéo leeral leen lépp sama gars yi vidéo bi tey du gudd loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.